original ay waay féexal sa xol original neexal bu te am na gu original 100% pur jus de fruits orange pêche mu yéen ananas nag mbay lii cocktail bi moom asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen jaajëfal comme niñ ko tàmm di defee rek saa su ne di leen présenter li nga xamante ne mooy mbëri tey nag ñuy présenter combat boo xamante ne bu neex la waaye it am na lu jaaxal internet yi dina leer ndax nee nañ Weuz am na ñu ko fi doon proposé jëlu leen mu jël Bébé Saloum ba xam dafa jàpp ne Bébé Saloum nooy neex la wala dafa yomba daan wala dafa yor li nga xamante ne mooy saraxam ba tax mu choisir ko wala dafa bëgg bëre Bébé Saloum wala li fi Bébé Saloum def moo tax mu bëgg a bëre moom tungu ne nag du teew ñuy nataal ayca Bébé Saloum moom nekk champion nekk koo xamante ne jamono ji dafa wàcc di may xale yi chance bëri xale yi moo gën a yomb ci moom wala liñ koy fay la wala ay moromam ñoo ko ñemewul di tax mu taxaw samp ci li nga xamante ne mooy xale mais nag champion la jël Weuz jàmbaar doomu yaraax bi waaye Weuz it champion nga jël doomu Saloum bi doomu Malika combat bi jàpp naa ne du yomb ndax Bébé Saloum nee na dafa décidé mais ñoom ñaar ñëpp ñooy wax ku ci nekk la tax a jóg noonu naree combat bi lan la jaral combat bi fan la mën a yóbbu ndax ku ne xam na ne léegi moom défaite interdit ci réew mi ayca maa ngi nuyu ki nga xamante ne mooy Bébé Saloum su ma paree ñëw ci Weuz ñu wéyal waxtaan bi maa ngi lay nuyu di la si. waaw pël ñu ngi lay fay di wax onsu billah bismillah inna walewu yàlla onsu billah bismillah inna walewu yàlla jërëjëf Serigne Touba jaral ak maam Seeram Fall maa ngi lay nuyu di nuyu waa àdduna rawatina li ñu dëkkmal muy gàmm gi di ñaan gaay yi dem ci jàmm ñëw ci jàmm luñ fa ñaan yàlla nangu ko di siyaar sama mbokku taalibe Cheikh bi nga xam ne moom xam naa moom laay dalal moom Weuz moom laay dalal quoi xam nga di nuyu waa àdduna di nuyu fu waay nekk rek maa ngi lay nuyu di nuyu suma sang Serigne Abdoul Karim Mbacké Naar moom awa di ko ñaanal mu yàgg bi tal lool te ànd ak wér di nuyu ñi ci hôpitaux yi di leen ñaanal ñu wér di nuyu ñi ci campénaux yi yàlla delloo leen seen sago di nuyu Weuz jàmbaar moom turam rek dafa nekk turu ndaanaan Weuz jàmbaar xam nga kon nuyu naa ko siyaar kon nuyu la siyaar la nuyu Pape suma xarit nuyu cameraman bi xam nga nuyu ñëpp daal nuyu Aziz Ndiaye nuyu Baye Ndiaye nuyu waa àdduna waaw. ayca Weuz maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw ginnaaw baatu auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi di sant suñu ñaari waajur di nuyu waa ahlu bayti rasul yëpp di ziar gars yi nga xamante ni ak sama mbokk tijaan yi nga xamante ni ñoo ngi waajal juddu Seydina Mohamed muy gàmm gi ñu jëm ñaan yàlla ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin lu fa waay ñaan tamit yàlla na ko yàlla nangu ci darajay rasulillahi burdu bii tamit ñu nekk tamit maa ngi ñaan yàlla lépp luñ ci burdu rek yàlla ñu ko yàlla fulal ay tiyaaba yu bare bare bari di nuyu sama mbokku tijaan yi sama mbokku murit yi xaadir laayeen waa axlu bayti rasul yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax di nuyu waa Yaraax waa Kajoor waa Ngaay Mexe waa Île du Saloum bi di ziar ñëpp xam nga bàyyiwuma kenn di nuyu waa diaspora bi ak képp koo xamante ni yaa ngi béggee Weuz jàmbaar di nuyu sunu jëwrin muy Abdou Aziz Ndiaye kooku liggéeyam bi muy def ci gàmmu gi képp kuy taalibe Cheikh wala képp kuy jullit yaa ngi koy rafetlu man sama royukaay la suma jëwriñ la suma mag la suma lépp la ndax dañuy defal loo xamante ni ñun fierté la si ñun jeune tijaan yi xam nga tabaxal ñu juddi nekk ci liggéeyu jumaa ji nekk ci bernde yeeg gis nañ li mu def ci gàmmu gi kenn ku si nekk su sañoon nga def ko mais xëy na yàlla may na ko doole ji may ko xol bi may ko yéene bi xëy na ñun ñëpp tamit yàlla nañu yàlla may dem ba am doole jooju noonu ak yéene bi ñu koy def ndax ñun ñëpp am nañu yéene bi yàlla na ko yàlla jàppale lu mën ren yàlla na mën lu ko raw déwén waaw ci barki Nabil Moustapha di nuyu sama adversaire Bébé Saloum champion bu mag bi maa ngi koy jaar bu baax a baax di nuyu Pël Ahmed MK borom tig dëgër bi sum waay la xam nga ak Mansour caméraman bi ak su copain wu Bébé Saloum bi ñu ngi Pape ñu ngi ziar ñoom ñëpp di nuyu waa lambu démb suma doomu ndey suma xarit xam nga Saataala Mbay suma papa suma lépp xam nga Cheikh Garga Diouf Mousse xam nga di nuyu ñëpp képp koo xamante ni sama staff nga xam nga ak waa Yaraax ak yëpp Weuz jàmbaar lay bégg bu baax a baax waaw. ayca Bébé Saloum jamono ji bëri xale moo gën a yomb ci yow wala kase yi moo gën a baax wala say morom dañ laa ñemew lan moo tax nga samp ci li nga xamante ne mooy xale. dajjil waxu xale ak mag ndax ñoo tolloo licence bokk lu ñuy jar
waaw daaji naa ko. waaw ñun ñëpp a tolloo licence kon ñun ñëpp a war a bëre loolu kese la te Weuz jàmbaar la. Maguel dafa am 4 par catégorie am. àdduna mel noonu àdduna moom lépp tolloowul kër gi sax saal bee gën a yaatu fii pokus la am na fii fu mu gën a yaatu noonu la demee rek jàmbaar la. lu waay wax ak tonton. waaw c'est parce que àdduna toll noonu te comme ñun ñëpp dañuy liggéey lu ñu yóbbul suñu njaboot kenn du ko xañ kenn quoi man contre naa naan diw maa la raw quoi waaw rawee la nga fa yàlla ay champion lañ ñoo tolloo lu ñuy jëndee licence ku nekk say mbokk yaakaar la nañ bëre mayante xaalis après ñu dem nekk ci leneen. mais Weuz jàmbaar jamono ji li mu bëre ak ci li mu génn gis nga li muy bëre ak ci li nga jugee du la empêcher dara. kuy jaay kër ba jant so loo ko wanteeru teemu lamb lu ma waay di jaay moom du doon bëre. leneen la non mën a bëre moom nit du ko jaay suma kanam quoi waaw leneen nag mun na nekk waaw te leneen loolu noonu lu ñuy jeex daj ko la rek ñëw làmb ko waaw. li paase lan moo ko waral. mooy li paase dara waralu ko lu dul suñu borom mi daan maye. est-ce que yaa ngi doon def li ci war comme entraînement comme ni ko gars yi di wax. comme niñ ko gisee rek gis nga kër gi nga moomal sa bopp dëkk ci tey léeg-léeg nga joxe dépense su tufe suba nga joxe dépense su ceebu jën ginnaaw suba bu xaalis amul da ngay kaldu parce que noonu la demee waaw léeg-léeg nga ñànk tak def ci diwtiir rek dóor parce que biiru nettali noonu la demee làmb léeg-léeg day doy waar mais boo daanoo toog wax leneen benn doo champion esprit de grandeur nekkul ci yow adduna dañ lay jéppi da ngay jël la nga daan rek jëndee ko bi nga daanoo dem fukki ndam ak juróom-ñett laa am. loolu du ay caaxaan. waaw su ma amee nag ay juróom-ñaari defet ak yooyu su ma méttee man ndax yàlla du génn ci man su ma bëree liiru jaan sax mu daan ma waaw yàlla da nga koy sant ci lim la may man champion laa te gëm naa ne champion laa leen la rek. billaay am cegin dafa. ñaata yoon ma doon cegin li ma fi def bari na. Cheikh Talif da ngay taalif Weuz wala gars yi ne la yaa Cheikh Talif. non Weuz waaw Weuz suñu signature contrat naa ko taalifal lu doy waar. waaw lu garaaw kay. ay ca Weuz ñu la fi doon proposé ay adversaire proposé woon nañ la fi sama juumul Albouri ñu proposé la fi Jacob sama juumul laa wax ñu xëy gis ne Weuz jël na ki nga xamante ne mooy Bébé Saloum da ngaa jàpp ne dafa neex a daan da ngaa xam sara xamoo li muy bëree moo la arrangé lan moo la dugal ci Bébé Saloum. non Bébé Saloum champion bu mag la xëy nga 18 victoire ñi ko am ci làmb ji dañ leen di compter mu doon ndaanaan boo xamante ni man ni ma ko xamee est-ce que xamee na ko boppam ci nangu ni ndaanaan gi mu doon ni ma ko nangulee. kon nag koo yàggatoo ni ma ko xamee wu ko sax boppam. da nga ko doon suivre. dama ko yàgg naa ko suivre yàgg naa ko topp. te yàgg nga rêvé bëre ak moom. yàgg naa rêvé bëre ak moom ndax dafa doon koo xamante ni ginnaaw gi dafa neex lool ku mu bëreel nga daan ko da ngay doon champion te ñi ko daan ñëpp ñoo téye làmb ñoo ngi ci kaw. dégg nga may ma foofu nee na. ay waay yàlla jàppal ci lii moom yàlla yow laa koy dénk lii yàlla laa koy dénk moom lii moom yàlla laa koy dénk sama ginnaaw gi ñu diwlem rek waaye nan ma bàyyi nag bàyyi ma njëriñ. est-ce que boo leen ci suukar. waay bàyyi jaay nag bu fekkee lii la def rek teg ma ci plateau di jaay na ma wax gars yi di jënd rek di dem non mais làmb la rek dañ comme yàlla def na loolu ba ñoom ñu ngi koy remarqué maa ngi sant parce que man xol bu rafet laa yor man du ma yéene mbër safaan man du ma yéene mbër lu bon même bu ñuy bëree du ma la def lu bon du ma la ko yéene dama lay bëgg a daan d'une manière dem sama yoon boo ma daanee ma sant la dem sama yoon parce que yàlla rek kese. waaw nga ne da nga bëgg a bokk ci ñi nga xamante dañ koy daan doon champion. waaw su fekkoon am na lu dàq lem dama naan ginnaaw gi moo ko dàq parce que ñi ko daan ñëpp sooy tudd crème làmb ñoom ñoo téye làmb te daan ay champion aussi Garga Mbossé ku jàpp Garga Mbossé daan jàpp Modou Anta daan Mamadou Ndiaye daan jàpp Jetli daan jàpp Baye Mandione daan jàpp Khadim Gadiaga daan yóbbu leen top 5 te comme si daan top 5 la la yóbbu jàpp Birahim 2 daan jàpp Gambien daan te loolu lépp maa ngi koy suivre nangul ko champion bi mu doon nag. yow kon xam nga ne kii gone gii da laa yàgg a topp. waaw dëgg la de yàgg na maa topp de waaye gis nga. xool na la sa victoire yëpp. ma mag mu ami ruq da nga koy topp mu teggi nga réer. te yow da nga koy teggi moom. mu réer moom da nga koy linja. daf maa topp ba xam route bi may jaar te mag day bëri pexe beneen route laay jaar rek féetee ko ginnaaw. moom doo ko xàllal moom. non yow moom comme jàmbaar la ci moom laa war a wane sama njàmbaar. pël dañ maa xasee ci gone yi billaay fi lañ may taggee. ci ñoom lañ la xasee woon te ci ñoom lañ. ci ñoom laa déggee xas ci ñoom laay déggee tagg man jàmbaar laa waaw bu ki guddi laa fu ma ko ñamee damay delsi
ci gone yi lañ ma xasee comme loolu mu wax noonu ci gone yooyu noonu muy tudd ni ñooy keremu làmb yi ci gone yi laay jaar doon VIP wu làmb ci moom lay doon wala. waaw yàlla na doon ci moom ci kàttanu yàlla. dégg nga nee na ci gone yi lañ ko xasee te ci gone yi lañ koy taggee maanaam moom ci yow la fas yéene Sénégal gi yëpp tagg ko ndax dina yow. su fekkoon gone gu ko umpale de ñu ni waaw mais gone gi da ko umpale wul. Bébé Saloum mi daan ba boot loxo yi nii. te dinaa ko jàpp dinaa ko daan ba boot samay loxo ni ko nii. waaw nii kay la nii moom mooy borom. waaw dama indi sama mag Moussa Ndoye mu daan ko jël wul gaaw. sànq bi ngay lim da ngaa fàtte Moussa xanaa dañ ko ko daan Moussa ko daan. waaw te la ko daan non moom ñi mu doon daan laa lim te ñi ko la ko daan mu ngi yaraax tëdd di nelaw ba léegi dañuy dem rek fëgg ko. maanaam kon yow sarax bi nga xam mooy li ma la wax sànq da nga xam fi ngay jaar bi. non waa yaraax moom yor nañu saraxam ba pare caabi bii tijji portam mu ngi yaraax tëdd. moom Saloum la dëkk de sarax bi la gerte la wala. ma caabeem. wala ngooyaan. non Saloum moom may borom moom il di Saloum bi yëpp. il di Saloum juddoo Kaolack yaroo Kaolack. il di Saloum bi yëpp. wës jàmbaar mooy borom. dégg nga loolu moom da laa lancé défi moom. ah non moom bu dee du Saloum ni moom Saloum loolu lay bàyyi waa Saloum ba xam seen deret dañ koo kooj wala bu dee seen deret dañ koy soppi rek moom Saloum man doomu Saloum la pire et dire ndax diggante Saloum ak lam dam kenn réerewul damel ak ëttam. te gerte ngooyaan loo ci lekk mu rees barki Sëñ Tuubaa. yow kii moom Saloum gerte wax maa ko moom feneen fu mu jël na ko moom mais Saloum moom xanaa ñuy cuubu te Saloum daawul war. kon nee na gerte ngooyaan moom lu mu ci lekk day rees yow boobu est-ce que doo fot. non du ma fot ndax sama put yaatu na te lépp lu may tibb tamit day fekk lu ma mën a wannaasu lay doon te kii xam naa ne lu ma mën a wannaasu la waaw wallahi ansi. Bébé Saloum Weuz nee na da nga duggoon yaraax am luñ la fa def nee na loolu mu ngi fa ba tey jugagu fa maanaam loolu lay jël si waat ñëw indil la ko. léeg-léeg nit xëy di fëgg yaayam mbaa papaam fekk mu gaañu fekk daa tëddoon ci guddi gi la mu fa tëdd est-ce que gaañuwut la mu fa tëddoon di nelaw mu naam gaañu na de waaw mu naam gaañu na de la fa tëddoon di nelaw bu ko yaakaaree ci war koo yee rek mu yeewu. lan ngay indil ki nga xamante ne mooy Weuz jàmbaar lan nga koy bi ñu xam ci mën a bëree ci jàmbaar ci amu fit ci du aréeral nit Bébé Saloum boobu rek ay ñëwaat. combat bi mën nañ ci xaar ngeen sampu jaaga nga xeex ak Weuz tuuti. non du ko def nag moom xeex moom booy duñ leen ko digal nag moom booy kat dañ naan leen fexeel ba mu joxoñ góosam boobu rek nga daw jàppanteeg moom mais pour sampu jaaga non kenn du ko ci def ak man nag dama leen a dàq xeex non Weuz du ko def. non kii moom man loolu moom xalaatoo ko. waaw Bébé Saloum moom amul lenn loo xamante ni maa ngi koy sóoraale ci moom non amul lenn loo xamante ni respecté naa ko trop nag jox naa ko cër nangul ko champion bu mu doon mais respect bi ak lépp ci ginnaaw géew lay doon. non mais nee na doo sampu jaaga xalaatoo ko. déggoo ma ku dawul dara ci moom amul lenn loo xamante ni man maa ngi koy daw ci moom waaw. kon bëre bi du gaaw ay palaakeeg yooyu xeex bi faa mu ngeen bëggal amateur bi ma gën a respecté sama carrière mooy lamb ji. lan moo waral loolu. salaatul fatiha nag. lan moo tax gën a respecté gën ko jox cër mooy lamb ji nii. mais lan moo tax lu xew. am na lamb yoo xamante ni peut-être nit ñi ñoo dul xam. ñoo dul xam mais man xam naa ki ma am. maanaam lees waxul nga bëgg a wax. xam naa ki ma am te lamb ji ku ma ko yombalal moom ko xañ moo tax lu mu ci musul entraîné lu mu ci musul def lamb ji dama ko ci def. Bébé Saloum du lamb bu may lambantu nii. Bébé Saloum moo toll noonu wala dafa am foo bëgg a dem te foog nga jaar ci Bébé Saloum. lamb moo toll foofu te soo bëggee yeggi fenn fi dafa am noo xamante ni da ngay ñëw daan ko avec la manière war leen ni fii nii du sam place. lan moo tax bëggoo woon jël say morom. non loolu dama ko ciy remercier moom dama ko ciy remercier bu baax ndax lamb ji dafa bari ay tapet bari ay ragal fii nii presque une semaine laajal bàyyi chaque jour mun ma Weuz ñëwoo adversaire diw ñaata mbër ñëw nañ ci salle bi fii fekk ma toog fii dañ may xool rek wiccax loxo bi mbër jugee na koñam yaayam ni ko soo demee kër bàyyi bu fa bàyyi avance mu ñëwoo fii ma jóg daagu di julli romb ko mu wiccax boobu ni ko bàyyi bëriwuma ak kii. da ngaa jàpp ne ragal la. waaw loolu tapet nga leen ko mën a tuddee te kii dama ko fekk mu toog ma jox ko loxo romb ko dem toog mu dugg bureau bàyyi ni pare naa pour bëreeg booy bi kon kooku garmi la. non moom kay daa ñëw fekk la fi ñëpp bàyyi mu ñëw ni ko coppet kon nag daan li muy wax naan noo koy waxatee sax li muy wax naan xaw ma li fi bàyyi ñëpp bàyyi moom moo koy jël dama koy nangul. maanaam yow feebar yëpp dañu fee ne nga taamu. mu taamu ngas xaw ma ngas la taamu. maanaam moom ngas yow da ngaa ngas. loolu ngas de su fekkee moo am na lu gën a weex ci feebar gën a métti ci feebar moom la
mais moom nee na ci xale lañ koy taggee yaa ngi bàyyi xel loolu waxu mag la wax de. waaw waxu mag la te xale bii de comme dégg na waxu mag ndax ay magama yar te leewal noonu muy wax wallahi azim nan bàyyi lépp ci loxo yàlla suturaal ñu kàttanal ñu may ñu ndam ci kaw Bébé Saloum. ñu tëmbal galaas dégg nga wax na ba mu nekk ko mu dagg wax ci nee na nañ bàyyi noonu nee na ñu tëmbal galaas bàyyi mu seet. waaw moom dama ko respecté ndax jàmbaar la quoi et puis dama ko nangul ndaanaanam man booy suñ ñëpp meloon ni man booy yëpp nekk ay champion parce que pourquoi pas ñu koy wóoy kuñ ko jox mu daw kuñ ko jox xanaa doo champion nit du daw champion nit boo demee bari ragal waroo génn seen kër di dox ci buntu bi waxuma laa ngay dem di bëri ji mbër wër ta ragal te mu dama bëgg jàmbaar quoi man. te moom jàmbaar la. jàmbaar la waaw dama bëgg jàmbaar booy. jàmbaaram da nga koy wone jour si wala da ngay nëbbu jàmbaaram ba ngeen bëri ba pare. non man ni ma respecté noonu laa ko respecté parce que man ku yàlla bind dama lay respecté waxuma laa kana nga jël déggoo annonce bi mu wax ci man qualité yooyu noonu ku mu nekk ci kooku boo ko daanee doon champion wax na dëgg bu ma daanee doon champion waaye neexum kontu xam fa ngay fanaane da koo gën. da koo gën mbaa ngay wax ak ku dul nettali say wax day tax say wax du siiw en tout cas nee na làmb ju mu respecté lay bëre nii man làmb ju ma fonk lay bëre respect daa am fu mu yam fonk nag amut fu mu yam. maanaam yow làmb ji lu mu ko jaral rek jaral na la lu ko jaralee benn 200 la ma jaral. nee na lu mu la jaral yow benn moom jaral na ko 200 loolu dafa bëri différence bi bëri. waaw asamaak moom mii nga xamante ni dama ko fekk ci làmb dama ko fekk ci làmb nangul ko ay qualité mu bëri ndaanaanu làmb yëpp bëri moom. ndaanaanu làmb yëpp bëri yow. dëgg la man nangul la loolu. wër na kon jàppal ne làmb lum la jaral téeméeram jaral na ma lu ko raw. boo yi yëpp nag moom ak ay moroomam ku ma ci jël ci mystique nga ko teg daa ñeme mystique nag moom ci mystique la ko teg fi mu toll nii dafa ma ne liggéey ba ma yàqu. waaye samay mbokk jóg leen de waa Saloum booy bi lépp moom social la foofu la ko teg de. man tawakkaltu alallah ci yàlla rek laa wéeru te yàlla rek laa yaakaar talabi cheikh la su ma demee ba jàpp ni man mystique laa yaakaar sama diggante kii samay mbokk dugal ma ci ruq ñuus ma ba dee nangu sama ngemb dem defee ko moo sofee rek gaay li may entraîné amul sama benn morom ci làmb bu koy entraîné. mbër bu bëgg a nekk ci état sax day ñëw ci man ma entraîné ba mujj gi ñaan wut xanaa dóoma xanaa préparateur. kon li ngay nëbbu di entraîné ay non loolu moom ñëpp xam nañ ko man sport ci làmb ci sport man ci sport laa ko làmb ci sport laa ko teg samay entraînement laa gëm samay ñaani waajur li des nag yëfu làmb la te yëfu làmb tamit yëfu ceddo la dama ànd ak ay ceddo yoo xamante ni ñoom ñooy def li ñuy def mais man li ma war sama diggante kii te gëm naa ne kii Bébé Saloum mii sama diggante ak moom sama entraînement sama doole sama jom sama fulla ak sama fayda su may am ndam ci moom moo ma koy may ci kàttanu yàlla. li mu wax dama koy nangul làmb ji ba mu daj moo ci gën a ñeme entraînement gën cee nekk ndaanaan deru entraînement coriace looloo tax man la ci gone yi lañ ma xasee ci lañ may taggee ku mel ni wës jàmbaar ñëpp xam ko ci entraînement ak doole ah waaw bu ko Bébé Saloum daane d'une manière ah. waaw ci nga jógee ak Bébé Saloum ak wës xaw nañ ne xoode. xam nga li ngay wax nii mi ngi mel ni ñaata jigéen ñoo toog fee ñu dañoo xees ñu xaw a xees yow da ngaa xees pecc ñu rawoo ci kenn àdduna noonu la demee. wës la ki jàll na ki jàll bàyyi naa ay waxam kii laa jàkkaar loolu moom la ma yàlla may ñaan yàlla ndam ci kawam te ci kattanu yàlla ñu ngi koy gëm 99 fois ci moom benn dong ci tool te mënut a ñàkk loolu la ñuy defal suñu borom. te émission bu génnee nii face to face bi dinañ ne Bébé Saloum wax rek lay def ñooñu di wax naan Bébé Saloum wax rek lay def wax ak làmb ñoo ànd maanaam communication bi moo tax ngay am combat wala. pël gis nga buñ nee la bu bët setee nga mel ni pël nga yàkkamti bët a set loo waxati ci moom nekkul ci moom ci yow la ne. lii may wax am na ñu ko bëgg a mën a wax man violent wu ma insolent wu ma du ma wax lu ñu may dépassé wala lu ñu may xeebee te actuellement làmb ji man maa fi ne nag maa gën a xew fi mu toll nii waaw loolu la yàlla dogal. ayca boo paree ñu ne la Cheikh Talif nga jël yow tamit loolu fierté lay doon ci. xam nga dafa am loo xamante ni nit ñi dañ ko umpale muy sport dafa laaj communication
yow nangu nga loolu. xëy na lim am ci làmb wala turam di law ba léegi ay moromam fukki moromam am na ñoo xamante defet yi mu tegle su nga ko defoon jeex na. kon maanaam yow ñi naan diw daa bëri wax diw daa bëri wax. su mu sañoon taalif bi mu mën moom mën ko di ko taalifal. kon ñi naan diw mbër bi daa bëri wax. bëgg naa mu taalifal ma tamit. d'accord léegi ñi naan mbër bi daa bëri wax kon ñooñu dañuy yàqal mbër mi bu noppee dootul bëri. fii ku noppi ñu fàtte la sa micro bi koy wër kuy wax. est-ce que yaa ngi wëri ñu dul wax tàllaloo muuma sa micro de ñëpp suñu muumee woon yow doo liggéey doo fayeeku waaw. non ñooñu xëy na lu ñuy wax la rek parce que nit moom soo daanoo soo noppee ñu ne kii dafa dadul wax dadul lii soo waxee ñu ne dafa bari wax maanaam loo def àdduna bokk loo def ñu wax ci. lancer Bébé Saloum défi. non lu ma koy naaw day ñëw jàpp ko daan ko ci kàttanu yàlla loolu rek laa am lu ma séq li ma séq ak moom jàpp ko daan ko laa séq. kon moom bu mu def dara. non bu mu def dara. lancer na la défi. fu mu ko jàpp moom day tëdd moom. fu ma la jàpp moom xam na ko fu ma la jàpp ngóor si suuf nga jëm. góor jigéen wala. non fu ma ko jàpp day tëdd. tontul ma ko la ko père Thierno Ndiaye tontoon Mansour Diop de sama combat ak moom. dan ko moom bu la jàppee nag nee ko moom bu ma ko jàppee nag. su ma ko jàppee mu daanu su ma jàppee daanu. maanaam moom lu mu def daal. déggoom su ma songee daanu su ma ko songee daanu su ma dóoree daanu su ma ko dóoree mu daanu. kon bébé lu mu am ci combat bi. amu ci dara xanaa ñëw bëri ak xaalis bi mu ci encaissé. tuus bi nag. tuus waaw mën na cee am tuuti tuus. ko si compal. dinaa ko si compal dara tuuti la si am. booy bi de xooj na cin li jël na lépp féete la booram de waaw mais nag làmb la làmb moom ku nekk li nga gëm ngay wax waaye yàlla suñu borom moom noppi na quoi maa ngi ñaan yàlla ndam ci kawam li ma biir ma daal combat bu mu bëgg la ndax ci moom laay continuer ci làmb ci moom laay bàyyee làmb. kon ne nag commencé signer retraite am waaw su fekkoon am na ku mu yoreel ci làmb non man moom nii laa musa mel xëy na li ma xaw a wax nii sama moom a xaw a ma yàlla énergie may wax tuuti mais sama làmb moom ku ma xam nii laay def di wax nii laay def dama wax. pël ma ko jiiñ de pël moo la wax loo nga bëgg ma koo jiiñ pël la wax loo. xam nga soo jegee kii jaay parfum moom faaw nga xeeñ parfum waaw soo jegee koo xam ne dafa mën a communiquer dina la xaw a mayaale ngay inspiré wu di wax waaw. nee nga na signé retraite. waaw na retraite moom dama nu ko bindaale léegi jobbaale comme nee na combat bii ci lay continuer ci làmb bébé soo demee nga bind sa lettre de démission ba pare su fekkee da ngaa am ñoo yoreel ci làmb bor nga teel leen a fay taabal leen sa visa Amérique boobu nga teel a jënd billet teg takk say valise xam ne dama lay daan incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla miy maye te moom laay taalal sama loxo mu may ma dama koy daan incha allah. pël sama 1 mois bu ma entraîné kese xajuma ci génn góor waxuma laa ñii samay rak lañ. xam nga moom 1 mois la wax ñun suñu diiru 1 mois nga wax. kese xam nga yow suñu diiru dund bi ñu juddoo ba léegi dañuy entraîné. d'accord mais dama la. munoo xaaral ma wax la mag muy entraîné ak gone guy entraîné doole yi mënta yem. ok aka mën a akay dëgg. waaw waaye soo entraîné 1 mois man ma entraîné 1 semaine mënoo maa dab. wëz mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla. xale bu fowul de mënu mag mu fa mënul si moom dara. waaw mais léeg-léeg mag sañ lu gone sañut. waaw loolu day am ndax loolu yàlla lu ko yàlla cëralee la. en tout cas li ma ko mën a xamal daal mooy mbër yi maa cëpp visa gën cee mën a tukki te dama ko gedd toog ci làmb ji di waabee man dama nekk nit koo xam ne boo ma dóoree fii ba ilaayu mi diini dina la fa fekk fayu damay bàyyi ba nga fàtte ko dama la fay fekk fayu man nit kooku laa looloo waral mënu ma areelal nit yaa ngi dégg ci làmb lan ma xasee ak ñu yaakaaroon ni damay doon roi des arènes ndax taay bi ndax bëri bi ndax sañ-sañ bi ndax mbooloo mi ma doon traîner wax dem ba am nu mu demee ngir àdduna non du ma sàqi di dem di moodu ji déedéet sama ngor mayu ma ko damay toog waabee su ma demee ba xam ni nag ay li yéen mënatul a nekk ma doog a dem. nee na nga takk say bagage te xam ne bu ngeen bëree pare nee na ngay dem da lay tëbal nee na da lay tëbal yaraax dama fa am cër. waaw comme ni ma amee Saalum cër rek nangul naa ko loolu mais yaraax tundu Kajoor man maay seen doom waa Saalum ñëw xëcc ma def ma doom yaa ngi dégg dama koo bëgg a xamal moom comme nee na am na ay visa am na ay tampon am na lépp ci te làmba ko may ñun làmb amaguñ ci dara mayeguñ ci dara te du sa jëmm ji moo ñu koy xañ. waaw kon baax na léegi nag wax ja close nag. moom li mu am lépp làmba tax mu am ko am na ci visa tukki na ci dem na ci ñun Gambie gi yi demuñ kuñ ci làmb du yow yaa ñu koy xañ. kàddu gu mujj gi ci wër. kàddu gu ci mujj di ko ñaanal tawféex
yàlla may ko kàttan wéral ko ne ko nag moom laay dalal si ci gàmmu gi dama reyal gileem waaw berndeel ma quoi di ko wax nag ni ko làmb la rek waaye daal na ko leer ni am na làmb waaw na ko leer ni am na làmb ndax Weuz am nga làmb. Weuz bu baax laa ko wax am nga làmb Weuz am nga làmb moom ñi ma ay weer la takk. nee na da nga koo ragal ba takk ay. dama ko ragal waa d'accord amul benn problème ñun moom bàyyi ñu nii rek comprendre nga xëy na lim jàpp na ko ne di jàpp loolu. xam nga combat bi li ma ci neex. gis nga xaar ma wax ko xam nga nu mu mel combat bi ci man dañ ma tegal fële ay visa tegal ma fële ay kër ay millions ay oto Bébé Saloum mii ñun ma kii moo dox sa digganteeg lee kii moo dox sama digganteeg loolu sama bakkan bii laa koy jaay. te da nga koy jëli yow. déggoo ma si ginnaawam génnee samay visa moo ngi nele samay oto ngi nele samay kër a ngi nele loolay kàddu gu mujj gi si. te du moom moo ma koy xañ. xam nga lu tax ma jël ko. xam nga lu tax ma bëgg a bëri ak moom xam nga lu tax ma war a bëri ak moom. lan la. xam nga man damaa ñeme njombe bi may ñëw ci baay jël combat yi néew ma. Aziz laa doon waxtaan sil ñun ma ndax mën nga may booy bi chance ma leen acee na ko dal ñu dagg njëg gi ma dem ak moom mais ku ànd ak man dani ma bul jël combat boobu te loolu daf may neex. risque la ci yow. maa daloon ci Garga Mbossé dama ko jël fekk muy dóor gars yi ñuy daanu nekk ci dynamique bu doy waar sama taaw yaay ma may ko ci xaaj mu delloo ma ko ni mu dañ ni ko yóbbu hôpital man ko bu dee am naa ci Sëñ Fallu dara naa ko def lu kenn mës a gis jël ba ma ko daan ba léegi amaatagul ci làmb voilà léegi loolu nag maanaam dama ko jël gars yi ni ma lu tax ma di ko jël jàpp ne xanaa lan la booy yi nga xamante ne ci booy ci géej gi lañ dëkk booy yi naa ma ki nang ma jàpp ne moo la man xanaa. Weuz buy añ sax mi nga entraîné waaw loolu moom dëgg la bu tëddee mi nga entraîné macha allah yàlla bu ko yàlla dog yàlla ko yàlla def champion yaa ngi dégg waaye sama combat ak moom daal na ko leer ni du yomb. ci li muy baax. amul ko buy bébé gëj naa pare de te combat bi dina pare incha allah daal fépp ay baax. ma ne bébé gëj naa pare te incha allah combat bi dina pare bébé wax na nee na gëj naa pare te bii dafa pare. ayca wooteel dama pare de dina pare laa wax olof laay wax de waxuma ak njaago yi waxuma ak tubaab yi wolof laay waxal dama ni bébé gëj naa pare waaye incha allah combat bi dina pare te bébé mu pare du neex a denc kon Weuz daa mel ni am na problème Weuz wooteel. dama koy ñaanal mu pare mu ñëw xam nga ban Bébé Saloum laa soxla bi doon bëre Garga Mbossé moom laa soxla dama bëgg mu simmeeku ñëpp ni bébé mii pare na. maanaam yow bëggoo daal mu simee ko ñu naan. man làmb wëratuma ci lu nooy wëratuma ci lu lii kuy bàyyi say morom ñuy tëdd fii Ndakaaru ma xanaa saison bi tëj mais samedi ak dimanche gëj na ma fekk Ndakaaru te kenn ku nekk xam na ne Ndakaaru samedi ak dimanche day neex sama saag laay jël dugg ci àll bi papati wooteel. champion bu nekk booy lim ci làmb ji jëflante naa ak yow daan naa la. da ngaa boole patak organisé rek. waaw loolu moom umpul kenn li mise yu mag yi ñu teg Ndakaaru fii yi jël naa ko yi ma final ko ren kon du non man kay xaalisu làmb moom sama préparation ak moom sama xaalis bi may préparé ak moom ci lu simple bi laa koy jël ji. kon bébé Saloum dafa am problème kon bébé dafa am problème. non bébé moom moom xam na ni sax am na problème comme nee na ci moitié musiba la jugee dal si musiba entier. moo ko wax yow yaa ni Bébé Saloum dafa jël moitié musiba man maay musiba entier te loolu laa bëgg xam nga comme xaaju musiba la woon musiba entier bi kuy dee ci àll gaynde moo la war a rey man daal mënta ne laay bañ a dégg dama ñu la noppi garmi laa yor mënta denk daal bëgg ma ko. waaw dina dee de incha allahu rabbi waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam nga di rafetlu présentation bi di ko nuyu bu baax a baax moom champion la di ko waxaat bu baax champion la te champion bu ma respecté la tamit waaw non na waaj pourquoi pas na waaj làmb la sport la na entraîné ñëw ma entraîné ñëw kenn ku si nekk xam nga wane li nga entraîné xam nga ki yàlla may ndam ñu xam ni kooku la yàlla may ndam mais man gëm naa am ni yaqin ni yàlla dina ma may ndam ndax xam naa ni làmb ni ma ko respecté amul lenn loo xamante ni maa ngi ko ci boole làmb dama ko respecté jox ko cër bu dee entraîné dama koy def su nee ma soo jaaree yoon bi mbër du warta jaar yoon bi sax ma teggi dem jaari na le lépp lu ñuy tere mbër dama koy jël dem tegee na le comprendre nga non dafa am loo xamante ni dama koo teg sama bët ci làmb te làmb man dama koy téye ji incha allahu rabbi waaw di woo ñëpp di woo waa Ngaye Mexe xam nga waa Tiwaawan
waa Pire waa tundu Kajoor gi yëpp waa Mewnu Jaxate di leen woo bu baax a baax a baax di woo non du question réew ñun dañoo yaatu ginnaaw di ñëw ba île du Saloum bi li ko jàppee Njoos moon xam nga Fimela Diofior ak Yaay Simal Marloj Mar Faafak campement Ndangaan di leen woo ñoom ñëpp ci làmb ji waa Joal Fadiouth waa Palmarin di leen woo bu baax a baax a baax a baax ndax ñoom xam nga fan yii rek fa laa jóge xam nga dem liyanteeg ñoom saafanteeg ñoom ñun ma làmb ji seen làmb la xam nga di waa Kajoor gi yëpp waa Yaraax tamit ñoom na mën sama bés dafa am bor yoo xamante ni boo yëpp xam nga lu mu taxaw wës sa làmb la ñuy xaar te jàpp naa ne làmb ji nii waa Yaraax su ñëwee stade bi dinañ ko tëj rap di wooy ASC yi nekk Yaraax yëpp li ko dalee Yaraax Kip Kasanka Entroit Mbaxal Neexle Feeraay Bel-Air montagne 6 cité di woo waa cité waa Maris waa Dalifort xam nga ñoom ñëpp waa Fora di leen woo ñoom ñëpp waa diaspora bi waa diaspora sama mafia bi nekk États-Unis Wakaana lamb ji sa lamb la Mame Thierno Wakaana borom États-Unis nee na ay millions yu bari dina ma ko jox ci combat bi xam nga Ablaye Gassama borom Darmanko borom États-Unis nee na tamit ay millions yu bari dina ma ko jox ci combat bi kooku maa ngi koy woo ci lamb ji moom sa papa DG borom États-Unis tamit maa ngi koy woo ci combat bi di woo Babacar Morone borom camion yi maa ngi koy nuyu di ko woo ci lamb ji bu baax a baax a baax di woo waa lamb démb suma doomu nday suma xarit maa ngi ko ci woo bu baax a baax ngañ jamba xam nga MK suma xarit xam nga di woo Saataala Mbay waa Touba la sama mbokk Touba xam nga sama staff yëpp ñoom presque Touba lañ dëgg maa ngi leen di woo bu baax sëñ Samba Ndour xam nga di ko woo ci lamb ji xam nga Baye Ablaye Diouf maa ngi koy woo ci lamb ji bu baax a baax a baax Saa Touba maa ngi koy woo ci lamb ji bu baax a baax a baax maa Abdou Ndiaye suma xarit suma lépp maa ngi koy woo ci lamb ji bu baax a baax di woo waa Bawol yëpp ci lamb ji xam nga di woo ferrailleurs yi xam nga ñoom ñëpp di leen woo ci lamb ji xam nga Saataala Cheikh Garga Diouf Moussa Gueye Daouda Diop Sidi Diagne waa mafia Maroc bi yéen ñëpp maa ngi leen woo ci lamb ji Allah ayca Bébé Saloum woote li may njëkk a laaj waa àdduna ndax yërëmoo leen ma li mu woote lépp ma ne ndax yërëmoo leen ma kii ñi woo ñëpp dégg ngeen ko lay booy yow booy dama waajal tuuti ci ñi nga woo ma ne dooma wool wàññil ci ñi nga woo waaw maa ngi woo Baye As na borom ndukumaan sama papa jooju di ko siyaar di ko kontaane di ko wax lamb ji sa lamb la di woo Adja bu baax a baax di woo suma mag Omaria Sow ko woo ci combat bu baax di woo Abdou Aziz Ndiaye doomu Baye Ala Ndiaye ji maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax di woo Wës jàmbaar ci combat bu baax a baax a baax pël di la woo ci combat bi xam nga di woo waa Saloum bu baax a baax Saloum gi mu woo nag moom wax na dëkkam ba pare woo waa Saloum damay xaar nag ndax waa Saloum ku dul doomu Saloum da leen a jaxaseeg doomu Saloum moom déet na jël wàllam ma jël sama wàll léegi nag bu waree bëree keneen waa Saloum jàppale ko mais actuellement mbaa Saloum man la ñuy jàppale yemal ci Kajoor ak Bawol gi moom Wës doo yem Yaraax ak fee waaw goreel ba ma ak sama dëkk ba ma pare waaw yow lañ koy jox xam naa loolu moo tax nga war a goreel nag bàyyi ma ak sama dëkk Wës ba xam nga di woo suma mag docteur Macoumba Diouf bu baax a baax ci combat bi di woo Omaria Sow suma mag suma doyen di woo ñi nga xam ne dañuy jàppale Bébé Saloum yëpp ku mel ne Khadim Gueye Adja borom Atlanta di woo Ngañ ma déggeen borom Ibiza di woo Modou Ndiaye borom Ibiza di woo sama gars yi nekk Tenerife sama gars yi nekk Ibiza yëpp maa ngi leen di woo xam nga di woo sama gars yi nekk États-Unis sama gars yi nekk Paris ñoom imposé di woo waa Caaroy bu baax a baax a baax a baax ñu leen Bébé namm na gise fermé bi ngeen ko daan defal namm na ko quoi te ci Wës jàmbaar la ko soxlaa parce que nag combat bu ma am solo ci suma carrière la combat bu ma bëgg la ni mu ko bëggee moom mi gore noonu laa ko bëggee man mi ko mag yaa ngi dégg di woo tundu Saalum gi yëpp gi nga xam ne fa laa dëkk di woo ànd taxaw làmb Kaolack di ci woo suma mag jiimaan ak autorité fa nekk yëpp ku ci mel ni Ibou Bambara maa ngi koy woo xam nga di woo Moussa Diama di woo Pape Mbaye xam nga di woo ñu fa ne ñëpp ñu nekk Saalum ñëpp maa ngi leen di woo xam nga di woo képp ku nekk Saalum rek doomu Saalum ngi lay woo ci combat bi di woo waa Malika bu baax a baax suma mag biyaa gi maa ngi koy woo ci combat bi Pape Modou Fall directeur du lamb waaw maa ngi koy woo ci combat bi waaw kon baa ma dagg ko wan nga fi nga far quoi wan nga fi nga kee nga faral quoi yow ku fekk wane na moom li nga ma waxoon dëgg la xam nga Saalum la dëkk non defal naa ko xam nga moom Saalum la dëkk léegi li nga wax yow dëgg la léegi yow maa ngi wax wasalaam
wasalaam. ay ca mbokk yi dañ maa gis nga ni mu demee non du question fàtte kii lañ faral waa Saloum commencé nañoo far. Pël Saloum la dëkk faral na kii. yow xam nga ne waa Saloum duñ tuub seen drapeau. ay ca mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaane nii lañ koy defee rek saa su nekk présenté leen bëri ñoom ñaar nag dégg ngeen li ñu waxante jour ji incha allah ñu xool na dañ koy jëfee ndax du signature kese Bébé Saloum nee na mbëri nañ leen di communiquer loolu duñ ko bëri dañuy ñëw nax ko ne ko dañuy xeex buñ ñëwee bu yëkkatee góos bi rek ñu jeexal ko ndax Weuz dina def loolu Weuz nag nee na day taxaw sampu jaaga bëre ndax dañ koo tegal kër tegal ko ay visa tegal ko lépp te kii du tax du ko teree jël du moom moo koy ñàkk da ko dem jëli xam na li koy may Bébé Saloum tamit wax na ko ay wax nee na ko ci yéen lañ ma xasee te si yéen lañ may taggi waa kon dina neex dina yëngu di jaajëfal ñëpp yéen ñu ñuy suivre à travers Albourakh TV Events di jaajëfal Mouhamed sama doomu ndey Weuz di jaajëfal Pape doomu yaay ki nga xamante ne mooy bébé Saloum di béggee Weuz ak Aliou yéen a ko fekkee moo leen ci boole di béggee ñi ñuy béggee ñëpp di kontaanee ñëpp di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak salaam ndax lu dul jàmm ko gën te olof Njaay day faral di wax naan kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ndax téeméeri la bañ àdduna jege solo jaangeen jëf Mansour le grand cadre ñu ngi lay jaajëfal di la kontaanee acca joxante leen loxo la boo ma ko waxatee ma songu la xeex de waaw original ay waay féexal sa xol original neexal bu te am na gu Original 100% pur jus de fruits orange pêche mu yéen ananas nag mbay lii cocktail bi moom